Nous avons fait un artiste, un comédien. Légi mu melne que nekkat fo mom tay ñu ngi fay gis ba légui est-ce que yaakaaro ni nit ñi peut-être warna am non tourne la page parce que lool mom duguma di ci wax quoi père bu xar à part d'aujourd'hui tay le gëna nek futur média nekkatu fa ay kilo rek dañuy wax rek gaay ñoy rimer rek mais tay lañ fa gëna nek donc lool du problème quoi si mën na nek problème nak tamit nek fa da lay gis ci kanam écran bi comme yow ni ngi lay gisé ci kanam écran bi ndax barki dem xawma dem rek sa da na la setu bi mais mom gisatuñ ko fa wa lolou après nagn tourner page bobu dal donc lolou dal la lay conseiller tourner page wa d'accord légui doyen lan nga ñuy may ñun wa radio Dakar international xana jaajeufal len bu baax di len wax ni yeen nga liggéey bu am solo ndax bo né radio Dakar rek international déjà lolou dafa bari lu mu wax donc kon ñu ngi leen di jaajeufalat bu baax di contane ci yeen di leen wax ni vraiment liguey bi rafetna setna te bu leen guess continue lay legui bu ñu ñane ben leb nak goy may non leb mom fimne ni dama liw nga bo liwé sama pari bakani fimne danaka da yawé ko ne posi tiaay kon bo bëggé leb day metti waye dal ñi ngi fi bu suba ba ginaa suba ay ca bu suba mu gëna yaatu inshallah ñu jox leen ben leb bu tangi jeer inshallah jaajeufal jeer jeufati merci.